serigne khadim fay borom jaklé yi mo delu ci fasiyene and ak yeen ci jaaro bu am solo ni tuté ko la clé du bonheur manam tiabi banex da nga am ay jafé jafé jaab boko takké sey buntu wërseuk yépp ubbiko té dañuy faral di wax ni sax jaaro bobé boko takké koy bañ mu bëgg la bu ko jox loxo amna yit ben cien bu am solo bu ñu tak ci baat ngir am bayré ñukoy wowe jappandal cien bobu boko takké di nga am lepp lo yaakar waye itam bayré gu am solo ci sa walu yëngu yëngu bo bëggé ci cien yoyu mën nga jokko ak serigne khadim fay borom jaglé yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28 Axil ak Diam ci wa keur Serigne Bara Mbacké di établissement pour Las et Frères. Da nga bëgg jënd auto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi wa keur Serigne Bara Mbacké indil nañ leen lo am solo ci walu auto. Mën nga am lepp lo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalé muy ay auto yu mucc ayib yu rafet yu taaru lool bo bëggee ci ko ak ñoom mën nga woote ci 77 531 21 18 wala rek nga woo leen ci 76 593 87 51 and ak wa keur Serigne Bara Mbacké ak Las et Frères moy jappalé sa bopp ci sa karangé ci tali ngar tagu gugur ngaj Gis nga
Jufi. Lewal na ha? Lewal nga waay man mat benu ñaar guur la guur nga wax guur lepp mënu be. Waay pierre dama lewal. Waay doli man li waay manan waay nak. Waay fan doli? Nanaguma. Waay yow dama nan dox na sa kaas nga ni man neex na lewal nga. Félicité. Lewal na? Ki mënu la sant ligé yow? Waay yow. Lewal nga xéel ma ma. Ma guur ñaari guur nga yeggale ko yow waay yene ngi tok ni tok ñu ngi tok kay waay sen togaay rafet togaay bu ñaawu tok da nga ragal koor yow ah um sa ay ndogor ak dugg ci biir neeg sa lawal bi rafet na di merci merci beaucoup ñe ko dal na ataay yow mais premier bu deuxième bu waay li mom neex na di mënum be dafa neex li ban warga la ma sha warga be kaw ci jamono warga maam jaa neex na ko billahi lokol fa niir torop ma xol ma xol ñaman bu ko jox wa wax nga deug li neex na de fa neex dafa neex wa manum be jeexna neena bu ko jox man ni ko jox kaas bax la ilaha illallah ay man ko ne gi mo mën tas yaakar bax neena la bu ko jox kaas bi nga jox ko kaas bi ya ko jox deuxième rek bu ma ne man ñam tam duma ko jox xam nga man dama ka bëgg man ma am ci yow benn décision bu ko jox nga jox ko kaas waye da nga wara xam ni ki may bajje na waye ni mu mel ni ëlum na ma ëlum na keneen ku dul man mënum bi rek man dal xam nga dama am dogu ba paré tudd rek xawa for ba mais xatu ataaye bi moma fekk ci biir war nga maam jaaral motax ma genn waye ni mu ko defé ñaaw na torop ci sa bajje say organe baxna xatu ataaye bu la fekk ci neeg wa say organe baxna pex do ma nar la nak mais nak nit deug da ngay sincère hmm ñaata fan yaang ci kër gi yag na bañu woré ba tay dragé na fa son dragé bu né ragaluma man tituma man numbe tok malay wax sama sentiment man waye xam nga lan mo gëna graw dukuré hmm di wax ak mag mu graw ci amura man yag na xam li nga sentir deggu li malay wax ak mako yek c'est le bon moment dama la nop waye taxawal man nop bi du tay la koy soga deg gisa fi ma jugge ñetta ngi taxaw hmm dama mujjé sonni ci ciowli motax ma ñew and ak man numbe ci koor da nga ragal amul ragal luma ko waye man ma dis sama tour rek yow gisa sama tour limi peser bax ba du kure atté na la nak ancien combattant la la ilaha illallah ancien combattant la bima ko xamé ba légui mi ngi may dogo tag limu bëgg mu tag mako man mujjine gisa ki ba mujjé waxal man la waxal lu bax yow gisa ki ba mujjé waxal kima mu jé waxal xam nga ko nan la teud bay tir saw borom ngor xana xamo peux ba ma jox l'exemple dafa am ay lettre alphabétique yo xamni commencement lettre bi moy ndeuk 10 lu ci melni 2 du couré 2 lu ñu melni p peux ah lu ci melni ay se non se deugul lu ci melni m m da yorom m dafa xawa yorom ban mo moy may man numbe da yalom eh yow xam nga ni buma ne ma numbe taxu yow lakale nga man numbe ma tax kay eh man numbe ma nga gën sama ay ma ay eh tat bajjan gis nga mami da demone bango daw ku daw kan mo daw pa du kure pan ngun ngar tagu gugur ngaj Khadim Faye borom jakle yi mo delu ci fasiyene and ak yeen ci jaaro bu am solo ñu tuté ko la clé du bonheur manam tiabi banex da nga am ay jafé jafé jaabu boko takké sey buntu wërseuk yépp ubbiko té dañuy faral di wax ni sax jaaro bobé boko takké koy bañ mu bëgg la bu ko jox loxo amna yit ben cien bu am solo bu ñu tak ci baat ngir am bayré ñukoy wowe jappandal cien bobu boko takké di nga am lepp lo yaakar waye itam bayre gu am solo ci sa walu yeungu yeungu bo beugé ci cienne yoyu mën nga joko ak serigne khadim fay borom jaglé yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28 axil ak jam ci wa keur serigne barambaké di établissement pour las et frères
da nga bëgg jënd auto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi wa keur serigne bara mbacké indi lañ leen lo am solo ci walu ko am lepp lo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalé muy ay auto yu mucc ayib yu rafet yu taarum lool bo bëgge ciko ak ñom mën nga woté ci 77 531 21 18 wala rek nga wolé ci 76 593 87 51 and ak wa keur serigne bara mbacké ak las et frère moy jappalé sa bop ci sa karangé ci talibi.